mbokk yi gàmmu gi bu awee yoon bu neexee yàlla ak Ndoura Traiteur la Ndoura Traiteur ak responsable am madame Diarra Ndour Dramé di doom ci kër gi di rakk macha allah moo assuré lépp jële équipe bam Dakar du baas du siis du lépp ak équipe bam ñoo ñëw def ko ci ay otoom ñib ñëw assuré lépp macha allah service impeccable waaw macha allah ndaw su jàmbaare di créer des dizaines d'emplois ba pare macha allah am nekk RAD le cercle de la RAD ci militaire yi jox ko confiance jox ko foofu mu amati aussi restaurant ci pont Malick Sy macha allah immeuble Ndindi ak aussi entreprise yu bari fii yi ci gën a mag jox nañ ko confiance muy jox quotidiennement des centaines de repas seeni employés macha allah tubarfakalla Ndoura moom ñaanal ko rek bu ngeen bëggee def seen cérémonie muy mariage muy ngénte muy cérémonie d'entreprise lépp lu ngeen ko bëgg a def am na cadre idéal bi nekk derrière BCEAO siège boo fa demee macha allah tubarfakalla lépp loo bëgg danga ko mën a am ay séminaire ay hébergement lépp mi ngi foofu moo tax daal ñu leen di ñaan ngeen dem mosi Ndoura Traiteur ba xam lu muy saf ci lekk ci lépp loo xam ne rek mi ngi koy def ak technicité ak savoir-faire boo xam ne depuis presque léegi mu am 20 ans mi ngi koy def ngir pour le plus grand bonheur de ses clients macha allah tubarfakalla daal boobu cadre bu idéal mun ngeen fa doxantu cadre sécurisé ndax boo accès ci biir la digg radd bi ay militaire ñoo taxaw ci buntu ba waaw macha allah amul cambal léppay aw yoon ci macha allah tubarfakalla waaw yéen ko gis noonu waaw fii entreprise bu mag a mag ci gën a rëy ci réew mi moom la doon defal cérémonie nii tubarfakalla daal dem leen daal seeti Ndoura Traiteur jokkoog moom da ngeen am mbégte da ngeen lépp lu ngeen bëgg da ngeen ko ci am waaw seen cérémonie daal moo xam seen cérémonie familiale moo xam travail fépp ci bërëbu liggéey di lépp lu ñuy organiser yéen a xam arbre de Noël yéen a xam dégg nga maam départ à la retraite seen employé mun ngeen a jox confiance Ndoura Traiteur ak manager madame Diarra Ndour Dramé macha allah tubarfakalla alhamdulilah ci cadre bu mucc ayib waaw macha allah yëpp waaw mi ngi nii yëpp liggéeyam la waaw macha allah tubarfakalla alhamdulilah jërëjëf imamina muwazami wasali waaw léegi El Hadj Ndour gis nga sëy yi moom sooy xool mooy baat bi mu mujjee léegi rek mooy ñàkk muñ bi rek ñàkk muñ te gis ngeen jigéen ñi ngeen baal ma de waaye gis ngeen sa borom kër sa kilifa la sa sang la gis nga lii ñuy def nii yow ko wax naa ay parité soo ko defee rek di ñaa ni wàcc nga sa borom kër sang la gis ngeen suñu maam Jaara ni mu doon def tey xool moom rek nga fi dégg ñu naa ni màggalam lan moo ko may nangu tarbiyu xool jël boppam jëndee boppam sëriñ bi
mais kantaak loolu su fekkee dañu bëgg a ñëw rek jël sa borom kër yemale ko sa bopp su nee benn nga ne ko ñaar wala nii ak la loolu soo ko defee rek doo rëcc moo tax ñu bëri njaboot bu bëri léegi bëri si njaboot ba nga xam ne dañuy nekk si kër gi waaye duñ fi am njëriñ amul lu koy indi nekk sa borom kër su waxee nga wax lu mu wax nga tontu naa ko nii déedéet su xoolal yàlla dafa jàngale dafa ne nga sa borom kër su meree yàlla mer su xarabee yàlla xarab su kontaanee yàlla kontaan te ba ñuy bind jigéen xamuleen ne góor moo tax yàlla mu bind suñu maam aadama ay siècle nekk fi mu wéet mu ne ko xaaral mu utal la wéetal jël si faaru gauche bind xawaa ne xawaa dama bëgg kii su xiifee nga jox ko mu lekk su sonnee nga defal ko lu mu bëgg nga defal ko xawaa ne ko waaw mu nekk moom si mu ne léegi nag dama leen di wàccee àjjana ngeen nekk fa dund fa kon ba ñuy bind jigéen góor a tax waxuma ngir man de li am laa leen di wax fa man shaa fal yu'min fa man shaa fal yakfur ku mu neex nga gëm ku mu neex nga bañ a gëm mais li am laa leen di wax ba ñuy bind jigéen góor moo tax léegi nag buñ ko bindee mu nekk ak aadama ba ki ma leen fi ma tàmbalee woon mooy assasine iblis fexe ba génnee leen foofu te la problème tàmbalee am mais képp kuy jigéen soo bëggee soo amee doom mu tedd soo amee doom du sonn soo amee doom kenn du ko ñee kenn du ko kii kenn du ko xeeb soo amee doom ñu nawloo ko tarbiyal sa borom kër am na hadis ba nga xam dafa ne sa borom kër mooy sa buntu àjjana sa borom kër mooy sa buntu àjjana te gis nga kenn ku ne aaw naam kenn ku nekk da ngeen di gis jigéen saa bu génnee àdduna dañuy woo borom këram fexe mu seede si moom mu am njéggal mbokk yi affaire du ay foode dañuy seede si moom fexe pour mu am njéggal ndax su ko jéggalee rek moom yàlla mën na ko jàllale si yërmandeem waaye su ko jéggalul rek day xaw a doy waar ma netti leen benn xisa lu ma sa am lii nag dafa am de du ay léeb du ay kii réel la dafa am benn jigéen bu ma sa génn àdduna ñu defar ko ba pare teg ko woo borom këram ne ko ah kii de sa soxna la lu ñu bëgg nga seede si moom mu ne leen baax na arrière dem si gannaaw ñu ne ah comme sëriñ bi nee na baax na ah nañ ko denc rek ñu defar ba koy denc gis ci bàmmeel bi ñu doy waar da nga xamante ñoom sax ñemeetuñu ñu reculer taxaw tuuti comme ay mag la ñu woon ñu ne ah lii daal ëpp naa def nañ woo borom kër gi dem xëcc ko ay mag la ñu toog fële waxtaan ak moom tuuti tiinu ko ñaan ko njekk ngir mu jéggal soxna si paa bi toog jooy ñu xam ne kon kii si fitna la nekkoon jooy ba si yàgg rek ne leen jéggal naa ko ñu jël ko bi ñu koy defaraat pour kii nii après gisatuñu dara ci bàmmeel bi ñu denc ko dem te loolu réel la du ay léeboon lutoon gis ngeen képp ku si am sa borom kër maanaam fonk loo ko defoo ko li nga ko war a def su ëllëgee yow ma xëy am suñuy fay duñ la fay te su ëllëgee yow ma xëy am mën ngaa nekk si fitna bu metti mën nga si nekk ndax loolu waxu yàlla la du waxu keneen yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dajale jigéen yi ba ñu ñëw mu ne leen gis ngeen ñii ñu leen booleen mu ne seeni sang lañ fexele déet xam li may wax nii nee naa leen du samay waxu bopp góor ñi am nañ part dinaa ñëw am nañ part
dinaa ñëw maa ngi ñëw ba li ma lay wax nii du samay waxu bopp dinaa la wax li yàlla wax si góor ñi gis nga ñoom gis nga yéen loolu waxu yàlla du waxu Samba du waxu ma demb du samay wax léegi yéen liñ leen wax loolu lañ leen ngeen def ku ko def wàcc lan moo tax ñu ne góor moom mooy kilifa man maa ko wax wala Samba wala kii wala Oustaz kii ku ko wax yàlla moo ko wax léegi nag yow kilifte boobu yow en tant que jigéen su fekkee nanguloo kon yow da nga rejeté li yàlla wax déedéet yàlla farul après xam nga lan la wax dafa ne gis nga soo jëlee doomu jàmbur déglu fii ma wax li mu wax déglu rek moo xam ne yàlla daf leen kii yéen yàlla daf leen màggal bu tuddee leen ay suurat yàlla bàyyiwu leen de dafa ne soo jëlee doomu jàmbur kër baayam bu doon ndekkee fonde su ñëwee sa kër fexeel bu muy ndekkee pain au lait fexeel bu su doon tëdd si suuf utal ko matelas fexeel bu xoolal su daan woon sol lu rafet nay sol lu rafet dafa ne dëkkal ko dëkkoo ko lépp ne léppam mat ndax yërëm ko ndax ñoom li ñaan yi man maa leen bind waaye motuñu kon fexeel ba xoolal la mu bàyyi kër baayam su ñëwee sa kër dootul bëgg a dellu kër baayam ndax fii mu nekk dafay gënal kër baayam loolu la leen digal nee na fexeel bu mu manqué dara kon loolu wàccoo na ak yéen boo pare nee leen jigéen dafa tedd yow fii koo fi gis ñu koy sugal ku ko jur waaw kon tey yéen yàlla jox na leen cër léegi nag loolu yow leen yàlla defal yëpp yow kon war ngaa sàmm soo boo xam ne yow ku foor nga ku màgg nga yonent bi kon moo ko jur du jigéen waaw léegi nag comme jigéen boobu ko jur kon yàlla bàyyiwu leen kon yéen foor ngeen am ngeen kàttan am ngeen dayo yàlla teg na leen fu kawe léegi nag loolu yéen a koy liggéey mooy soo leen delloo buum si mboy wa rek nekk fa yéen a koy dellu soo fa téye rek delluwaat fa waaye nag ku jël boppam rek gaspiller sa bopp rek yow la li yàlla wax moom topp ko rek soo ko toppee rek am la nga war a am waaye soo wàccee raay bi rek yow la waaw Oustaz bismillah maanaam ci wàllu sëy yow de bokkul maanaam buñ waxee ci wàllu mariage d'abord faw ñu xam ne jaamu yàlla la te aussi maanaam idéologie jigéen dafa bokkul ak góor maanaam yàlla mi leen bind ñoom ñaar da leen a bind te yemalewul kenn ku nekk da nga am fonction boo xam ne moo gàllu ci sa ndodd boo ko deful maanaam yoon day dal sa kaw bi ci njëkk mooy jigéen faw mu xam déjà moom mooy kan ak lan mooy fonction am ñu nag suñu problème mooy jigéen ñi xamuñu lan mooy seen fonction lan mooy seen fonction gis nga alquran man lu ma la wax ayat dama lay wax li yàlla wax waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula xanaa xamoo jigéen sañta jóge fii dem Mali sañta jóge fii dem Dakar ne day commerce loolu jigéen sañu ko l'islam mayu ko jigéen xam nga luñ ko sant riigul ci kër gi la ko yàlla wax toppatoo njaboot gi togg mu neex ñu lekk sant ñu la nga fay facture yàlla maa ngi ñëw maanaam dafa am loo xam ne faw ñu xam ko jigéen sant ñu ko mu fay facture sant ñu ko mu fay facture sant ñu ko mu jënd yére sant ñu ko dax xam nga lan lañ ko sant yow toppatoo njaboot gi ci kër gi xam nga yonent bi nee na al mar'atu raa'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha yawmal qiyaam bépp jigéen buy sëy yàlla dana la woo ne la ndax njaboot bu ndaw bi doon nga leen
doon nga leen saytoo ni nga leen war a saytoo même góor ñi maa ngi ñëw maanaam adduna mi ngi yàqu di jigéen di génn di liggéey comme jëkkëram di am comme jëkkëram parce que yow yaa ngi naan mënal naa sama bopp bu ma sama jëkkër bàyyi woon tamit ma dem boobu la problème am mais li yàlla wax bu ñu ko toppoon benn problème du am te li yunfiq zu saatin min saatiha ku góor ki bu fekkee ne yàlla da koo dénk mu mën laa jox cere ngay lekk bu ko yàlla dénkee ngay mën di lekk viande chaque jour viande ngay lekk li yunfiq zu saatin min saatiha wa man qudira alayhi rizquhu fa yunfiq li la yàlla jox loolu ngay dépensé ki am dépense 50 000 lay dépensé waaye ki am dépense 1000 francs lay dépensé ki am dépense 500 lay dépensé yàlla du ko topp ci loolu dara maa ngi ñëw waaw maa ngi ñëw bu loolu amee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne góor bu yaramam yëpp defoon ay góom yoo xam ne day nàcc jigéen ñëw di mar deret jooju taxul mu dabu àqi borom këram ndax yow nekkul ne sa papa gis nga bés dañ demee ci jàkka ja ba ñëw boobu la sa papa débarrassé wu ci yow sa papa amatul benn valeur ci yow sa yaay amatul benn valeur ci yow bu la santoon tamit yàlla du la gërëm bu la sa papa taxawoon di la sant booy jooy sa yaay taxaw di la sant booy jooy te sa jëkkër santu la cantuk sa papa googu yàlla gisu ko mooy sa kilifa wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma même yow ku góor ki tamit dafa am ñu la yàlla wax lan moo tax balaa ñoo takk sëy ay mag ñooy dox ngoro waxtaan fu ne te bu divorce di am ci ñaar yi kese la yem te alquran waxul loolu fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha la wax divorce bu fekkoon ne boo amee lu la naqari dañ koy dox comme nañ doxe woon ngoro gi waxtaane ko mën na am tasteega nga ne la du tas ndax yàlla lim gën a bañ te daganal ko mooy divorce loolu faw ñu xam ko tamit jigéen gaa lu ñu war respecté la mais yàlla dene fadribuhunna na ngeen leen duma maa ngi ñëw man waxuma sama waxu bopp de waxu yàlla laay wax waaye nan la waxe dóor yi bu mu tërgën bu mu nàcc bu mu gaañu waaye nee na tamit wahjuruhunna fil madaaji bu fekkee ne foofu sottiwut ngeen gàddaay leen maanaam buñ soxlaa ci yéen ngeen won leen ginnaaw ci ku ko man ndax góor moom la yàlla may pouvoir sa soxna soxla la nga ne ko tey damaa sonn te dara du la ci fekk waaye jigéen sañul borom këram soxla ko mu ne damaa sonn te dara jotu ko bis boobu ba bët ni set bu ci faatoo sawara la jëm loolu la yàlla dogal ar-rijaalu qawwaamuuna ala an-nisaa lan moo tax góor ñi ñooy tabax kër yu rafet yi ñooy def kilim yi ci kër yi waaye tooguñu ci kilim yi néew na góor gooy dem këram fekk mu yendu fa anañu mais waruñu yeewu 4 heures ci kër gi lañ war a toog ci kër gi lañ war a toog maanaam faw ñu xam lan moo tax yonent bi wax ne gëstu naa sawara gis ay musóor ëpp fa lan moo tax sëyam buntu aljanna te respecté sëyam laa wax de nee na mi ngi ci buntu aljanna na julli na woor
maanaam na def farataay juróomam li des lépp mooy faatu dugg aljanna bu mu toppatoo la ko borom këram di wax na muñ te xam ne gis nga jigéen bi ëpp sens mooy jigéen gu yàlla may jëkkër gu tàng waaw doole ngay muñ loolu ngay muñ loolu doogoo koy dugal àjjana ngay muñ loolu ba pare lu mu laal mu doon ko waaw ay doomam it lu mu laal mu doon sens boobu jigéen am sens boobu jigéen am góor amu ko sens boobu jigéen am waaw fekkee ne da ngaa yem benn explication boo xam ne rek ci texte yi nga koy fondé wu il faut nga dem ci fond bi pour xool loolu yëpp lu ko wund waaw kañ la yow ndax li koy wund mooy lan professeur mooy ne dafa am nekk da nga am posture boo xam ne noonu nga war a taxawee mu am loo xam ne daf la war ku ne mais bu fekkee ne da nga day léegi rek xëpp lépp ah déedéet jigéen ji day indi problème parce que tamit gis nga yooyu boo ko xoolee da ngay gis ulema yi di discuter ci loolu ay débat yoo xam ne lu duñ ko trancher facilement mais bu fekkee ne nag da nga koy interpréter de manière littérale da ngay fausser parce que alxuraan moom dafa am loo xam ne daf koy ëmb de manière allusive il faut nga dem ci herméneutique bi c'est-à-dire interprétation texte bi dem ba ci fond bi pour mën a xam loolu yëpp lu ko ëmb waaw ah waaw voilà waaye yàlla maanaam ñaar ñu boole lu ne da leen a yemalewut da leen a yemalewut yow li la responsabilité bi nga am ci biir sëy bokkut ak responsabilité bi nga xam ne moom la jigéen am mi ngi mel ni nit ak doomam kan moo yore priorité bi yow sa doom tey kan moo amee priorité baay ji jëkkër ak jabar kan moo amee priorité ah mais non amul ci kaw xam nga lu tax waaw ma ñëw Ousseynou tey jëkkër moo sañ a génn kër gi dem fu ko neex te du tàggu yow mi tey sañ ngaa jóge Saint-Louis ñëw fii te sa soxna du xam fi nga ñëw te doo am bàkkaar waaye sa soxna bu jóge woon Saint-Louis ñëw fii te xamoo fan la dem tàgguwu la maanaam problème bu mu am ci yoon wi yàlla moo koy njëkk a sanctionné kon priorité yi bokkul parce que yàlla yonent bi def ñu ne aljannatu taxta aqdaamil ummahaat aljanna mi ngi ci seen suufu tànku yaay waaye soxna yi tamit seen aljanna mu ngi ci seen suufu tànku jëkkër kon bokkul kii mooy wut yàlla di ko wute ci borom këram bokkul de comme fonction yi bokkuñu nag parité mënta am bés bu diiroo mbagg yi amee rek ku jigéen ki mooy perte parce que moom jaamu yàllaam yëpp lépp yàlla mi ngi koy xool ci ak sëyam bu sëy bi échecé rek léppam day échec te ku góor ki nattuñu ko foofu moom doon sax question parité question ku nekk li nga wax moom ngay def nekk ak li nga jagal li nga loolu moo indi complémentarité ku nekk li nga xam ne moom la am na benn conférence bu ma amoon ak ay féministes ñu nekk naan noo ku ci nekk ma ne leen ku nekk dafa am lu la yàlla si loolu nag bu fekkee ne ku nekk yem na ci du am problème mais ça ne veut pas dire que rek jigéen bi la ñuy condamné pourtant waxuma loolu ku ne wax naa la ne la ku nekk dafa am fonction mais problème bi ñu gis bi indi problème bi yëpp mooy jigéen ñi ñoo wàcc seen fonction dem ci fonction boo xam ne moomuñu ko dama la wax ne la jigéen ci kër gi la moome lan moo tax jigéen di xëy borom këram xëy kan mooy toppatoo njaboot gi ci kër gi keneen nga koy jox mbindaan nga koy jox mu toppatoo njaboot gi wala nangam loolu du fonction mbindaan waaw
maanaam li ñu wax li kàddoon ne yéen a ñu war a dëkkoo dafa am ñoo xam ne dëkkaluñ la dëkkoowuñ la yoruñu la ba pare di def lu leen neex par exemple fii moodu yu bari Jurbel nga takk soxla bàyyi ko fii daa di dem tukki bitim réew takk fa beneen soxla te soxna toog fii 4 ans ba 5 ans loolu laa bëgg ngeen ñëwaat li ci yàlla wax parce que am na noo xam ne boo ko nekkee sa soxna wax dëgg yàlla da nga ko war a jéggal su fekkee mënoo koo dëkkal mënoo koo yor da ngay gis ñu nekk ci loolu ba pare di laaj seen borom kër bu jéggal leen mu bañ loolu lan la yàlla wax ci góor ñi. ba pare tamit ba pare tamit. xam nga bu dee ci côté dëkkal ak dëkko. damay ñëw d'abord ci ñun li ñu jàppe yor. li ñu jàpp yor dafa am jigéen ñoo xam ne jàpp nañ ne buñ leen jëndalul oto tabaxal leen terrasse wala étage yoruñu leen gis nga góor ni ko yàlla war sa jële bu fekkee néegu sàkket ngeen wallahi alazim yonent bi doon na toog ay fan cin du tàkk këram te moom la ñuy waxtaane moo ñu tax a nekk fii ci guddi gi doon na toog ay fan këram cin du fa tàkk dem na ba yàlla ci boppam lu ñu wax ci alquran ne ko yaa nisaa annabi yéen soxna yonent bi laay wax in kuntunna turidna alxayata dunya wa zinataha yonent bi moo leen ko wax de ci làmmiñu yàlla su fekkee da ngeen a favoriser adduna ak ndumbaay mi ci biir ñëw leen ma may leen seen baat ngeen dem wuti adduna bu fekkee nag yàlla ngeen bëgg ak yowmal xiyaam ngeen texe ngeen ñëw ànd ak man ci galère bii may def ñu bokk dund ko ñoom ñu préféré ëllëg yaa ngi dégg góor bu dee day tukki du wuti yow ku jigéen ki bu fa naree am juróom-ñaari weer bu fa naree am bu ko fa naree am yow ku jigéen ki bu fekkee ne mënoo muñ loolu sañ nga ko wax ne ko may ma sama baat mu may la baatam mu may la sa baat libéré la nga xooli keneen bu bañee kay ma ñëw bu bañee waaw l'islam dafa am yoon bu bañee même tey waxuma la mu tukki mais yow mii tey di sëy bu la neexee nga dem bu ne bëggatoo sa jëkkër nga woo ko ba mu ñëw nga ne ko maa la bëggoon kat sonn naa ci sëy bi dama bëgg nga may ma sama baat loolu l'islam may na la ko bu bañee l'islam dafay teg la ne bu bañee da ngeen di dem ci ab xaadi ab imam bu mat imam nga ne ko kii kat dama ko ne may ma sama baat imam boobee boo delloo can ga moom yàlla may na ko pouvoir mën a tas sëy bi déedéet loi maanaam dama lay jox li nga xam ne moom la diine wax léegi jigéen ñu bëri nag ñoom ñoo nangoo muñ ngir yëfu àdduna seen jëkkër mën a tukki def ay at ngir ñoom ñuy dund ci dund bu noobul xaalis bi di ñëw te kenn du leen dëkkoo leen jigéen ñu bari ñoo préféré loolu jigéen ñu bari toog galère nekk ak seen borom kër maanaam seen borom kër tukki te di leen yónnee ay millions ñuy noos moo leen gënal ñu koy gis te yorul 1000 francs bu mu leen jox bu ñëwee toog fa tuuti mu ne la demal sax waaw dem sax moo ma gën a mais nag droit boobu yéen da ngeen ko am sañ ngeen ko sañ ngeen ko góor tamit damay bañ nga yaakaar ne góor tamit sañ te jóge fii tukki gis kenn beneen jigéen takk ko aha kay sañ na ko ndax may nañ ko ba feeg ñeent yi motul fuñ gis ku bëgg sañ na koo takk loolu tamit nañ ko xam jigéen tamit amul pour wax jëkkëram ne ko nangam ngay takk wala nangam ndax loolu yàlla moo am pouvoir wax ko borom këram te wax na ko lan la sañ a am te ay jigéen ñu bari boo leen takkalee ñaareel sañ nañu taa ñaan baat wala ñu won la jikko joo xam ne bokkut ak dañ la daan won te loolu ñàkk gëm yàlla la ak ñàkk muñ bokk wërsëg la te loolu sax maanaam solidarité la war a doon ci jigéen ñi ndax jigéen ñu ëpp góor ñi bu fekkoon góor gu nekk benn jigéen la takk kon jigéen ñu bari danañ dund ba dee te duñu am jëkkër waaw
na am mais benn déedéet wala yàlla waxul ne benn lay bëgg maam jaara Karamba maam jaara yéen jàngule maam jaara déedéet da nga naan maam jaara da nga naan da nga naan da nga naan maam jaara maam jaara da ngay wax ne bëgg bi da ngay wax ne bëgg bi tolloowul yow mi sax say doom yi nga am bu fekkee am nga ñetti doom buñ la ne woon maye ci kenn des feeg ñaar dina am koy njëkk a maye am na koo ciy gën a bëgg am na koo ci gën a bëgg ki yor ñeenti soxna buñ ko ne woon wàcc ci kenn am na kum ci njëkk a wàcc wàccaatal keneen am na ku muy wàccaat moom muy des ak kenn ki bëgg bi mënta tolloo waaye dañ laa wax ne la bul ko fësal bul ko feeñal waaw dañ laa wax ne la bul ko fësal mais nag mënoo koo tollale ci sa xol jigéen dama bëgg tamit saran dama bëgg tamit nga xam ne ni góor sañ a gise jigéen bu mu bëgg dox ngir takk ko jigéen noonu la sañ a gise góor gu mu bëgg dox ngir takk ko Sayyidatuna Xadija xanaa xamoo moo takk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déedéet maanaam lan mooy naka su dul noonu maanaam naka su dul noonu mooy lan ndax yaa ko yor mu dem waaw waaw man gis naa ku sëy Karamba man gis naa sama benn copain dafa sëy dugg ci biir kër ne fa dañ koo yor mu takkaat ñaare te jëkkëram lépp moom moo ko daan def léegi nag bi xëyee jëkkër ji amul ko tegal bu kañ amul ko tegal bu leer amul ko defal dara man la woo ma ne ko yow ma lay wax ne la bàyyi papa ak ñaare heure bi bu ko takkoon doo fi nekk di sonn mu ne ma effectivement li nga wax dëgg la sa baat boobu dëgg la moo tax góor en personne man je trouve que benn jigéen très bien merci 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 Saran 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 mais li wax ni dëgg la yàlla xam li tax mu nañu man da ngeen a war a am benn bu ñaar bu ñett li tax yàlla wax loolu waaw mais yàlla xam na loolu démb tey soog a ñëw moom ñu dund góor jeex na te tàmbalewul sa benn aha waaye ñun foog naa ne dañu koy toogoon suñu borom xam-xam pour ñu waxtaan nañu ci sang bu sang bi rasulillahi muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu bëgg nag tey am bànneex ak xol yu tooy ci kooku nga xam ne moom lañu gëm suñu lépp na ci moom suñu bëgg-bëgg war a gën a yokk ci moom comme ni ko imaam waxe léegi ñu bëggoon donc ñu tojal ñu yax yi duggal ñu ci moom waxal ñu ci sang boobu man loolu laa doon xaar daal waaye dañoo toog ba yàgg rek célibataire bi wëlbati affaire bi sensé ko parce que waaw non tëjuñu de tëjuñu non c'est-à-dire même déedéet c'est-à-dire problème bi boo di
imaam dafa jël waxtaan ak ñun arrêté pendant un certain temps imaam ba la jël waxtaan ak ñun arrêté mais mënoon nañu rebondir joxaat imaam bi mu continuer parce que ñoom ils ont toujours potentialité boo xam ne bii war nañ ñu mën a waxtaanal tey ba fajar tu vois te am na ñoo xam ne tey dañoo bëggoon toog fii ñu di leen waxtaanal ci yonent bi ba fajar di bëgg a jot ñu départ dem julli ji fajar daal di soog a mën a tëdd waaye xam nga dagg ko fii ay 2 heures 3 heures boo demee daanaka doo teg sa bopp ci kii fajar jot nga war a mën jóg julli fajar je crois que waxtaanoon ko fii di waxtaane yonent bi ba fajar jot alors ñu dugg ci affaire beneen débat daf ñuy indil parce que lii nga xam ne moom ngeen fi teg affaire la boo xam ne am nañ ci à boire et à manger kenn ku nekk itam sa xalaat nga ciy jël parce que ñun ci suñu bopp nous sommes des gens qui sont façonnés parce que ñun dañoo dugg ci ay sources yu bëri ay réalités yu bëri parce que ñun dañoo ñëw boole suñuy aada juddu ci ay mag ñoo xam ne ñi dañ ñoo nampatal ci suñu aada nañu balaa ngeen a dugg ci soxna da ngeen di war a ñëw waxtaan ak ñun ñu seet ka ngeen di dugg ku mu doon ñu naan la doo dugg ci koo xam ne kii du sa waaso doo dugg ci koo xam ne kii nangam bii la bu njëkk sax balaa ngaa dugg ci soxna mag ñi dañ daan def dañuy jël ñaari kàmb gas ko ba mu xóot yem niveau ñu bind turu ka nga xam ne moom nga soxla dugal ci jël sa tur dugal ci sol ko ndox ba mu fees ñu bàyyi ko ñaari fan ba seet nu muy wàcce bu ndox ma wàccee ba nga xam ni bii yenn wàcc na ba ci suuf ba ànd ñu ne ñii mën nañoo ànd ñu soog a dox sëy booba bu fekkee ne ku jigéen ka dafa wàcc ba ci suuf kenn ka tag ñu xam ne lii du sëy bu mën a ànd vice versa yooyu c'était des philosophies yoo xam ne yi ay réalités yoo xam ne yi dañ ko daan seet ci cosaan waaye colonisateur bi dafa ñëw bouleverser lépp su mu defee boo demoon Amérique wala nga dem France wala yooyu takk fa seen waaso boo dikkee fii mën naa am di nga dem ba waxu malaak nga topp aada waaye julli sax boo wutul dootoo ko def ndax kële da lay xëcc de son côté xëcc la ci religion am xëcc la ci culture am yow nga di ko jéem a xëcc ci culture wala nga di ko xëcc ci religion de telle sorte que des fois balance bi basculer de ton côté des fois balance bi basculer fële parce que ñun itam boo seetee cosaan ba ca kaw a kaw a kaw du li may góor a tax ma di ko wax waaye lu ñu dal jigéen ñee ñu ko teg ndax te su ma koy waxee moo di ñun yàlla dafa boole maam Aadama ak Awa yóbbu leen ajjana ñu leen kat mën ngeen a def lu ne waaye pom bii bu leen ko laal ana ku man ma ne ba tax ñu yëy pom ba ah yow ki nga nekkal man ma nee la nga ne ko déet bàyyil kii nga xam ne yàlla nee na bu ñu ko laal yow nga man ma ne ba wan na loo ma pom ba heureusement man ñu jàpp ma fii yow nga wan na sa bos ba leneen loo xam ne lii yaa ngi koy gis nga di ko gis loola fa la ñu déparé ba boo doon seet cosaan wala ngay seet philosophie wala ngay dugg ci yooyu ngay dugg de telle sorte que balancement bi buñ fi doon waxtaan lu mel noonu dañ nañ fee fanaan te kenn ku nekk di jël sa tey parce que kii bu jël ko ci yoonu cosaan wala mu jël ko ci yoonu religion day daal di doon loo xam ne parce que jigéen ñi itam li ñuy défendre moo di par exemple de ñun daal mënuñoo topp te yow yaay dikk daal di gis góor goo xam ne gii da nga naan kii de coofe na kii bëgg naa ko papa damaa bëgg nga may ma kii paa bi peut-être mën naa gis loo xam ne gisoo ko mu naan la déet nga ne ko déet boo ma ko mayul ma seeti keneen jar na sax mu continuer dem ca nijaay ja wala keneen ñu takk sëy ba te yow baay bi doo ko yëg bu ngeen demee ba mbëkk miir nag mu soog a dellu si nag xam ne yow ñii di nga ko waxoon dëgg la de telle sorte que yooyu en matière de seet takk ak nangam ak i nangam yu bëri parents yi dañ ci dootul am paawo dañ ci dool am sañ-sañ pouvoir bu toll noo xam ne alors dinañ ko mën a contrôler te en général ñun bu njëkk mag ñi balaa nga daan dugg ci dara dugg say il faut nga tàggu say waajur ba ñoom ñëpp ñu ànd seeg yow ne la demal mu soog a am barke
nga ànd ci dem ñu jële ci ñaanal waaye képp ku la ne déedéet ah man de xamoon naa ci sama waajur woo xam ne lii bu la nee déet ba ne la nii loxo yi boo ca duggee itam doo am succès mukk ci àddina tey yàllaay joxe succès ci lépp waaye nag fexe ba say waajur jàppale la ci am na ci solo waaye da ngay seet ne par exemple pourcentage bu élevé ci ay sëy fi mu ne waajur yi pour ñu convaincre leen ba ñu d'accord ci day am problème dina bari ay chance nag yoo xam ne yi yow waajur yi buñ ci ànd ak yow rek day daal di am solo waaye fi mu nekk kenn ku ci nekk mën ngaa tirer de ton côté parce que ñii par exemple li ñuy kaas moo di da ngay daje góor koo xam ne da lay maltraité du la nangam ak ki nangam waaye bu boobaa yow mi nga xam ne yaa gis góor gi analyser woo ko xamuloo ci li muy dox xamuloo moom naankatu sàggara la woon wala lii la woon wala lël la woon gëstuwoo ko ñoo gis nga ko rek coofe na rek nga ne naa ci dugg nañ ma ko may boo demee ba ca biir na gis yooyu nga toog di ko bëgg a muñaale loolu da lay daal di indil ay problème parce que il faut que da nga naan naa toog rek muñ dóor yi naa toog muñ nangam ak ki nangam naa toog parce que maa ngi commencé am ci njaboot bu boobaa di nga fa dem nekk fa ba mujj gi ay feebar arrivé la ko ba wóotul mu nga ñàkk ci sa bakkan te dara du ko ci yar moo tax toujours li ngay dugg da nga koy analyser seet ko bu baax a baax soog cee dugg que ça soit muy góor gi que ça soit muy jigéen ñi ku nekk nag ñu ci bëri jaar nañ ci yoo xam ne peut-être que da nga naan erreur la waaye erreuraat loolu li ñaan fot ci na fotati ñu dab teef la te ñu bëri dañuy dem ci benn mariage lu foiré au lieu ñu seetaatal pour duggaat ci beneen mariage déedéet dañuy ñëw rek ne dabajaat ci beneen te yu mel noonu boo commencé di wàññi sëy di wàññi sëy góor ñi itam dañuy daal def attention maandu ci yow seet sa fi nga xam ne fi nga jaar parce que nit ñi dinañu toog ba léegi góor ñi balaa ñu laa teg dinañ la laaj sa CV xool ba xam fi nga jaar ba xam ndax vraiment yow mi alors war nañu laa jël wala waratuñu laa jël mais parce que foofu lay mujjee dans la mesure où da ngay jaar ci ay affaires yoo xam ne yu catastrophe yoo xam ne day xaw a doy waar moo tax fi mu nekk c'est un débat boo xam ne bu ñu ci duggee tey rek mun naa am dina xaw a foire guddi gi te ñii nekkoon nañ ci débat bu am solo di ñu defoon waxal lu neex ci yonent bi ñu di ko savourer bu baax a baax nga xalaat ne daal ci lancé boobu ba la ci waroon a des bàyyi célibataire yi ñu célibataire ñu bàyyi marié yi ñu marié yi ñu kenn ku nekk seen mesure góorgóorloo d'accord nag loolu li ngeen wax itam am na ci solo yee leen tuuti ci l'islam diine lii la ci wax alxuraan lii la ci wax yonent bi lii la ci wax kenn ku ci nekk jéem a xam fooy taxawee waaye yooyu damaa defe ne pour ñu prospérer day yàgg parce que ñii koo fi wax affaire diine l'islam gis nga kii wax ngeen ko ci yàlla ak lu ne mun a daafar loo ko ci wax daf naan la daafar te léegi nag lu mu nekk xam nga ne kooku mënoo koo génn ci loolu parce que jaar na ci ay affaires yoo xam ne fii mu nekk frustration jàpp na ko ci ba defe ne yàlla moom dafa faral ñële rek bàyyi ko te pourtant demewul noonu yéen alxuraan rek ngeen ko wax li téere bi wax ngeen ko wax li ngeen tëral ngeen tëral te loolu la demee pour bañ a guddal daal ma delloo ak borom xam-xam yi yëf yi ñu continuer waxtaan wi seet li nga xam ne moom lañ ciy kii waaw. am na solo lool macha allah. ku may yaa yore woon affaire bi de. parenthèse rek c'est une longue parenthèse. non pourtant sax dugal gi da cee baax. waaw dañ ci jàngale wala am na jàngale li ci gën mooy réalité bi ñu dund. nga fexe ba kenn ku nekk xam lan moo ciy àgg. Non, c'est important. Dama gëj a gàmm quoi.
bon waaw ñoom ñëpp de wax nga dëgg de kenn du bougé. te pourtant nag débat bi ñu newoon noonu jaamu yàlla la. jaamu yàlla la. parce que instant yi ku nekk. di nga xam fi ngay taxawee. waaw parce que Sara yow fa nga ko tëjee woon da nga li nga wax ak am solo. góor warut am benn soxna. yow gis nga fa ko tëjee. xam nga ci dara doo macha allah. Pape Ndour valide. non mais Sara non mais pourtant li nga wax akay logique. non parce que da ngay xool. ponkal yi nga mag ñëpp gisoo kenn ku ci am benn soxla. Pape mooy yonent bi. Pape mooy sëriñ si. Pape man foofu laay waxee. Pape boo paree ma wax la lu tax yàlla may góor mu war a am. ayca bismillah. xam nga li tax ma ne la góor bokkut ak jigéen. yàlla dafa wax ci alquran boo demee suratu nisaa yi mu ne fankihu ma taaba lakum mina nisaa yi masna wa sulaasa wa rubaa. jigéen bokkut ak góor loolu dinaa ci laal ñoom alaaji ñi nga xam ne ay médecin lañ. gis nga jigéen dafa am âge boo xam ne bu ci tolloo boo yëgee boo yëgut daanaka soxlaatul maanaam ku ko dëkkal. xam nga loolu ndax xam ngeen ko wala xamu leen ko. mais góor feeg ñu ngi wér ba muy faatu fii 90 ans day soxla boppam. léegi nag imagineel yow nga yor kenn dem bu am 60 ans moom mu jiitu ji la moom soxna si. léegi yow yàlla dogal nga war a am 90 ans door a faatu dese nga ñaata at 30 ans foofu soxna yombatu la parce que mag nga am nga njaboot jigéen ñu bari aussi soxlaatuñ la. léegi loolu nga dese pour nga wàcc yoon wi te nekk magum jëmm day yomb ci yow bu la yàlla suturaalu. aussi pour nga am ko la toppatoo balaa nga koo xam nga gis góor gu màgget goo xam ne amul soxna su ko toppatoo. dafa am loo xam ne doom mënu koo defal way juróom bu góor soxnaam rek moo ko mën a defal ci situation yu muy toll. benn soxna boo ko yoree bu feebaree maanaam situation yi lay kale dafa bëri bu amee doom bu tukkee bu nekkee ci ay fanam te loolu lépp yàlla mën na laa nattoo nga nekk koo xam ne yow sa yëg-yëg am na loo xam ne doo ko mën a supporter. léegi nag yàlla pour mu fegal la loolu lépp ba doo dérapage du am mu ne la sañ ngaa takk benn ñaari ñeent ku leen yor ñoom ñeent yëpp wax dëgg yàlla pour yàlla dogal ñu feebarandoo du yomb ñu amaroo doom du yomb ñoom ñëpp ñu tukkeendoo du yomb lu mu gàtt boo yoree ñeent mën ngaa assuré ne ba ngay faatu di nga nekk ak jigéen. waaw imam loolu musulman yi rek la ko yàlla may. waaw xam nga yàlla. xam nga yàlla papa. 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 xam nga boo nee musulman la ko yàlla may boo nee musulman la ko yàlla may mooy yàlla dafa reconnaître ci moom fa yàlla reconnaître beneen diine bu dul diine bi musulman nekk. inna diina inda allahi al islam
wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu yàlla moo wax ci alquran ne amul benn diine bu mu reconnaître fa moom bu dul l'islam te ku choisir beneen diine bu bokkut ak l'islam na nga yëg ne perte nga moo tax yàlla mi bind nit moo gën a xam nit gisoo tubaab bi bu la liggéeyalee téléphone bi ba pare da lay wax li téléphone bi di bañ ak lim nangu garantie bi yàlla mi bind nit nag moo xam lim def ci góor doona ko wutal ñeent xam lim def ci jigéen bu mën leen a boole jigéen yàlla dafa dogal mu mun a muñ maanaam boo seqee jigéen ngeen am problème yéen ñaar ci yow ku góor ki lay gën a metti ni moom loolu nag loolu lépp ay turu la yu la yàlla di fatal te yow ku góor ki xamoo ko opportunité la occasion la promotion la bu mu la defal boo xam ne da nga ko war a xam lii ñuy waxtaan ba léegi ñu ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama lay jox exemple yonent bi ñaata soxna la amoon dafa bëri woon te même yàlla dafa wax yonent bi ne ko wamraatan muminatan in wahabat nafsaha linnabi in arada nabi an yastankiha xaalisatan lak min dunil muminin yonent bi rek la yàlla may jigéen gu rafet bu jógee fa la ñëw ci moom ne ko dama laa bëgg yonent bi am droit takk ko ak buñ doon téeméer ndax yàlla bëggul mu def benn dérapage boo xam ne parce que moom mooy référence mooy référence te góor tamit mën ngaa yor kenn bu yàggee sa oto bi nga yor di ngay gis ku yor oto dawal ko 3 ans doyal ci oto bi dara sikku ci nga dem jëndaat beneen oto non non maanaam waxewu maanaam bëgguma wax ne non non maanaam bëgguma wax maanaam li ma bëgg a wax mooy boo yoree benn soxna maanaam pour nga wàcc yoon day yomb ci yow ndax da ngay dem ba soxna soosu jigéen kumpala rek te jigéen gi dàq ci àdduna boo ne woon kii de su ma ko amee yem ci moom boo ko amee am ak moom une semaine booy génn ci mbedd mi di xoolaat keneen parce que loola umpoon ci moom jeex na loolu nag moo tax ñu lay may opportunité nga mën a dajale ñeent mooy lan mën nga ci am façon yëpp bu dee ku njool nga soxla mën nga ko ci am bu dee noir nga soxla mën nga ko ci am bu dee taay fin nga soxla mën nga ko ci am bu dee keneen tam mën nga ko ci am maa ngi ñëw dañuy wax ne xaalis fan la tàmbale waaw ci dërëm la tàmbale waaye boo amee 15 léegi jigéen day représenté 0 góor représenté 1 buñ leen boolee ñaata lay doon du 10 0 ak 1 boo ko boolee lu muy doon du 10 0 bi boo ci bootalee beneen 0 lu muy doon 100 nga bootal ci beneen 0 1000 muy ñett nga bootal ci beneen 0 kayitu xaalis fan la yem 10 000 Sénégal lañ ne mën a am ñeent ñooñu foofu la yem foofu la ñu yàlla may tamit ñu yem te même boo yoree ñeent yi day loolu jeexul de boo yoree ñeent yi yàlla nee na boo génnee ci mbedd mi gis juróomeel boo bëgg sañ ngaa ñëw ci ñeent yi ñëw leen ñu ñëw nga xool kenn ne ko may naa la sa baat ngir takki juróomeel boobu indi yàlla loolu yàlla maye na ko yor nga ñeent te gis keneen ci mbedd mi koo xam ne boo muñul di nga moy nga wàññi pour indi kooka mu remplacer ko macha allah waaw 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 très bien
waaw booy jege si ne waaw maanaam ku jigéen ki ku jigéen ki feebaree ku góor ki dafay war a takki keneen léegi nag man li ma déggoon benn jour à la rajo mooy ñaar ñu doon sëy ñu dem ñu toog lu yàgg amuñu doom ñu dem seet seen bopp ndekete feebar bi ci ku góor ki la ne ñu ñu bisi ci kër ga ku jigéen ki xam ko ku góor ki xamagu ko mu jëli résultat yi ñu ñëw ku jigéen ki nax ko ne ko ah sëñ bi man de mënumaa am doom ndekete man affaire bi ci man la mu ne ko ah waa garaawul léegi da ngay bàyyi ma takk beneen soxna su ñëwee moom bu amee doom yi say doom lañ mu ne ko ah te loolu rek nga ci xalaat mu ne ko waaw ah noonu la parce que njaboot bi commencé wax di ko aar mu ne ko ah yëf yi de du man finalement yow la dama doon xool rek nan nga may répondre ndax danga may muñal wala déet mu jaaxle mu ne ko man tam léegi danga may sama baat comme ça man ma am beneen borom kër man tam ma am doom su ma amee doom yow it nga considéré ko comme say doom waa ji bañ ne du ko may baat bu ñu am problème dem gendarmerie loolu lan la ci lislaam wax parce que jigéen rek moo war a muñ loolu moom amul droit am beneen jëkkër l'islam waxu ko mais am na droit tas wuti feneen mais ku góor moom daf ko fay teg ñu di ko souffrir loo mu nekkee fi ci ay métit mu takkal ko keneen indil ko léegi man li ma lay njëkk a wax foofu mooy li ma lay njëkk a wax foofu mooy contrat wu sëy donc bénéfice la ci rek exactement voilà très bien maanaam nekkul ne comme dama laa takk rek par force da nga maa war a jural ay doom doom bokkul ci mariage maanaam bokkul ci maanaam bu ci amee rek bénéfice la beneen bi mooy wax naa la léegi ne la ci sëy amul lenn luñ ciy forcé góor sañ na santiratul ci borom kër ci soxnaam lam doon sentir ci moom mu may ko baatam comme ni ko jigéen ki sañe santiratul lam yow sañ ngaa gis beneen góor goo xam ne moom nga bëgg ñëw ne sa borom kër gii may ma sama baat te bu lànkee l'islam may na la yoon woo mën a jaar ba tas sëy bi te tas bi dana valable kon waxuma la nag bu fekkee problème dafa am xam nga fële problème amul yow yaa dem ba gis ne neexatu la te jigéen ñu bëri ñu ngi perte ci seeni sëy nan la ñuy perte ci seeni sëy da ngay gis jigéen bu lay wax ne bu dul woon sama njaboot gi kon loo fa defati pertement la parce que jëkkër taxatul ngay sëy mais njaboot moo tax ngay sëy am naa fi doom mënatumaa dem kon yow say doom moo la tax a toog ci kër gi kon loo fi defati pertement la ndax sa jëkkër taxut loolu nag moo tax heure boo ci sentiré loo xam ne nekkatoo yow coupé ko ndax boo ko forcé dematul beneen bi mooy yonent bi dafa wax ne man istataa minkumul baa falyatazawwaj maa ngi ñëw ci xale yu góor yi nee na ku mën a woor wooral continuer woor mooy lan xam nga bu dee ci jigéen duñ la wax nga fréquenté mais dañ la wax ne la bul jege wala taqrabu xam nga yàlla du la wax ne la bul séq ak mais dala bul jege ndax boo jegee ba muy tere ñoom aadama garab ga lan la leen wax wala taqraba hazihi sajara fa takuna min azal ndax yàlla xamoon na ne bu ñuy jege garab gi di ko laal moo tax pour interdiction bi leer mooy bu leen jege ne vous approchez même pas parce que bu ngeen di jege di laal loolu cas boobu tamit lay tere ci xale yu góor yi faw nga dañ kumpa te dañ kumpa boobu mooy indi leneen moo tax mu ne ku ci tollu takkal âge bu góor nag pour takk mooy bu mu ne am doom rek
bu amee 12 ans te mën a am doom 13 ans bu mënee takk na takk problème bi tamit mooy ñun dafa am lu ñuy tuddee mariage précoce te l'islam reconnaître ko ndax ñi ngi naan jigéen bu amul 18 ans kenn waru koo maye sayyidatuna Aïsa biñ koy may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 12 ans la am maanaam dafa am 9 ans ñu maye ko 12 ans la am consommé mariage am 12 ans tey fii ku am doom ju am 12 ans boo ñëwee ñaan si ko ñu ne kii pédophilie la te après am na xale bu góor buy ñëw di ànd ak moom ci suuf di ko defal lu ne te kee ñëw bëgg farata nga ne ko nga ne jotut a dem te mi ngi génn nag keneen koo xam ne mi ngi xam lu ne ba pare yow nga ne waraguñ koo takk te takk bi moo koy musal maanaam faw ñu dund problème mooy faw ñu dund l'islam faw ñu jël njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu appliqué ko waaye lu ñu mën a nekk te appliqué wu ñu njàngaleem yonent bi ci coono la ñuy dund ci musiba la ñuy dund ci bàkkaar la ñuy dund te leneen lu ko mën a régler lu dul loolu amul mi ngi mel ni borom oto bi liggéey otoom ne la dee ko dawale nii dee ko defe nii nga lànk ci dépendance ngay sax ba faaw yàlla moo ñu bind ñun nit xam li gën ci ñun xam li baax ci ñun mu yebal kenn jox ko information nag boo demee nee leen nii ak nii ak nii ak nii ak nii la war a demee kooku yow ne ñu nii ak nii ak nii la war a demee ñu ne ñukk la mu wax dem xooli tubaab yi lañ ñu wax mais voilà les conséquences faw ñu subir ko faw ñu tënk ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ci expliqué léegi affaire tubaab la li nga wax noonu affaire intérêt la te sëy yàlla kese nga ci war a xool waroo cee xool leneen su ma ñëwee di la takk jaamu yàlla moo tax ñu war a ànd jaamu ji yàlla moo war a tax ma ñëw di intention ñëw di la takk